asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Yelli TV Yelli TV ñëwaat ak yéen ci astuce ak remède naturel tey ñu ñëwaat ak yéen ci thème bu bees indil leen li nga xam ne mooy lan corossol mais balaa ñu ci dugg rek tey dañ leen di wax ngeen bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV su leen paree bës ci cloche bi pour que vidéo bu ñu mën di dugal ngeen am ko bokk ci ñu koy njëkk am. di aimer suñuy vidéo commentaire di ma ci poser question yi nga xam ne ñoo may pousser may def ay recherche di leen indil li nga xam ne moom mooy seen astuce ak remède naturel yi nga xam ne danga koy utiliser pour faj bépp feebar boo xam ne moo ngi sa yaram. tey thème du jour nekk corossol lépp loo xam ne corossol daf koy def ci yaram. corossol nekk benn garab boo xam ne dafa baax pour améliorer sa état de santé nekk garab buy faj feebar yu bari. feebar yu bari yu nekk sa yaram yoo xam ne soo utiliser corossol defar ko niñ la koy tegtale après ci biir vidéo bi da koy faj ci sa yaram. balaa ñuy def dara nag dañuy présenter corossol ci forme boobu yépp ni nga mën a utiliser corossol. d'abord am na ñoo xam ne feuilles yi la ñuy utiliser am ñoo xam ne écorce yi am ñoo xam ne racine bi am ñoo xam ne xob yi am ñoo xam ne xas yi am ñoo xam ne reen yi mais bu ci nekk rek dafa am lu muy def mélange yu ñett yi tamit mën nga leen boole am yu bari lu muy faj ci sa yaram. ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy feuille corossol. feuille corossol baax ñu bari di ko utiliser pour hypertension ak yeneen feebar mais mën nga ko utiliser ci ay maux de tête. feuille corossol soo ko jëlee def ko infusion baxal ko jël ndox bu tàng ngay jël baxal ko ba mu bax nga jël li nga xam ne moom mooy feuille corossol yi mën nga ci wut lu tolloo 7 ba 12 xob nga raxas ko ba mu set def ko ci récipient bu set nga jël li nga xam ne moom mooy sa ndox bu tàng nga sotti ko ci. da lay dimbali ci li nga xam ne moom mooy maux de tête ak bopp buy metti lépp lu la ko mënti jox loolu infusion boobu daf koy faj. day tax tamit soo amee insomnie koo xam ne nii pour nga nelaw daf lay jafe soo tëddee guddi mën nga tëdd lu yàgg doo nelaw feuille corossol yi daf koy faj dina tax insomnie boobu dañ ci yow. li nga xam ne aussi mooy inflammation li feuille corossol yi te infusion boobu ma leen wax soo koy def daf koy faj. ñi nga xam ne aussi dañuy am ay douleur ci seen biir yaram nga gaañu comme genre ñu ne la ay tétanos affaire yooyu yëpp sooy naan li nga xam ne moom mooy feuille corossol dina la dimbali ba loolu du la dal wala su fekkee dafa nekk ci yow dina la ko saafara dina la ko fajal. li nga xam ne moom mooy feuille corossol bi soo ko jëlee nga togg ko nga baxal ko ba feuille bi ñor danga koy jël li nga xam ne su fekkee dangaa am taab li ngay dem di wut ay antibiotique parfois muy dëgër taab bi du toj du bënn soo jëlee feuille bi nga baxal ko ni mu tàngee danga koy bàyyi ba mu nugg nag sa yaram su ko ñemee nga jël ko taf ko ci fi nga xam ne moom mooy taab bi. soo amee aussi rhumatisme nga xam fan ban partie la jàpp ci sa tànk yi dangay jël feuille corossol bi aussi nga baxal ko ba mu ñor nga jël ko lal ko fi nga xam ne foofu la ci sa articulation yi fi muy mettee nga jël lal ko ci boo paree ut benn bandage bu set nga laxas kook moom bàyyi ko ci ay 30 minutes yooyu mu agir. li nga xam ne moom mooy taab bi aussi soo ko ci defee li abcès dangay jël feuille bi nga lal ko ci kaw taab bi feuille bi nga baxal ba mu ñor soo ko ci lalee nga wut loo ko taqee nga bàyyi ko ay 30 minutes yooyu. su fekkee taab la aussi mën nga ko bàyyi demi journée après nga changé waat feuille bi baxalaat beneen feuille def ko ci après di nga gis taab bi dina bënn wala dina ñor aussi après mu bënn te doo sentir douleur. su ko defee aussi soo ko defee mën nga defaale en même temps li nga xam ne moom mooy infusion bi ma njëkk a expliquer nga naan ko su ko defee day rey douleur bi ci biir yaram bi nga jël feuille bi nga xam ne toggaale nga ko ba mu ñor nga taf ko ci kaw taab bi. rhumatisme bi aussi mën nga def même chose. suñ jógee ci lool ñu dem ci li nga xam ne moom mooy feuille bi nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko soo koy weer nag doo ko weer ci naaj danga koy weer fu am ker nga bàyyi ko ba mu woowee foofu nga dëbb ko. soo ko dëbbee poudre boobu li nga xam ne moom lay faj dafa bari. parfois sax boo xoolee ci taatu garabu corossol yi dañ ci fekk ay feuilles yoo xam ne woowee na foofu soo ko jëlee nga dëbb ko ba mu mokk poudre boobu nga am danga koy jël nga def ko sa genre thé. soo jëlee poudre bi soo tàngalee ndox nga def ko ci wala su fekkee mën nga utiliser poudre bi ko kese noonu nga jël ko di ko mëkk nga lekk ko noonu poudre bi dalay permettre
su fekkee sa biir day daw nga jël poudre bi def ko si ndox naan ko wala nga jël poudre bi mëq ko noonu day arrêté li nga xam ne moom mooy jaare biir buy daw bi. su fekkee aussi dangay door a accouchement nga xam ne sa ween amagul soow soo jëlee li nga xam ne moom mooy poudre feuille corossol bi nga am moom ngay jël pëndax bi nga boole ko mën nga ko boole ak ndox nga naan ko wala nga mëkk poudre bi noonu dalay permettre aussi sa ween yi am soow day yokku lait maternel bi. li nga xam ne mooy huile corossol bi soo demee jënd ko sa grande surface yi dangay ñëw nga teg sa huile corossol nga wut li nga xam ne mooy sa huile d'olive bi soo ko wutee dangay jël huile corossol bi lu tolloo kuddu bu mag jël huile d'olive bi lu tolloo kuddu bu mag nga def mélange bi nga xool ki nga xam ne mag bu amee rhumatisme wala nit koo xam ne dafa am ay crampes lépp loo xam ne daal c'est lié ay feebar yoo xam ne feebaru yax la partie bi nga xam ne moom mooy metti nga jël huile boobu di ko si def massage booy tëdd guddi gi nga koy def doo ko def bëccëg di dox si naaj bu tàng bi dangay bàyyi booy tëdd nga sangu ba sa yaram féex nga fomp ba sa yaram bu wow nga jël yow mi nga xam ne dangaa amee rhumatisme wala ay douleurs yoo xam ne ci yax la nekk nga jël sa mélange huile d'olive plus huile corossol nga def mélange bi nga appliquer ko nga def ko comme genre frotté massé ko sa partie yi nga xam ne moom mooy metti nga tëdd loolu loo demee soo xëyee nga sangu loolu mën nga ko def tous les jours su fekkee tane na aussi bul ko bàyyi mën nga di def une fois par semaine nga di ko def ak sedd bi ñuy dugg rhumatisme day bari képp koo xam ne dal na la huile corossol bi ngay jël nga mélanger ko ak huile d'olive nga utiliser ko comme frotté genre massage nga koy def si partie yi nga xam ne moom moo lay metti si guddi nga koy def sooy tëdd lu lendemain soo xëyee nga sangu soo koy appliquer waat guddi bi lay doonaat soo boo ko appliquer comme niñ la ko waxee rhumatisme bi dina wér mais mën nga ko continuer aussi di ko def une fois par semaine wala 2 fois par semaine nga xam ne dootul ñëwaat te feebaru yax yi dootu la sonalati. soo mélanger li nga xam ne moom mooy xobu corossol mélanger ko ak xas bi ak li nga xam ne moom mooy reen bi loolu nag danga leen di boole raxas ba mu set nga tàngal ndox ba mu tàng nga raxas fa yi def ko ci biir 1 litre d'eau nag ngay def soo ko defee nga bàyyi mu bax ay 2 à 3 minutes nga teg ko ba mu sedd nga xeeli ci sa kaas naan kaas dangay def matin midi soir képp koo xam ne danga am ay problème mu neer sa neer yi am problème soo koy naan dina dem ba permettre sa neer yi ñu bàyyi waat soo ko defee aussi tee boobu day tax l'hypertension artérielle da koy dindi ki nga xam ne sa tension day yéeg soo boolee reen bi ak xas bi ak li nga xam ne moom mooy feuille xob yi nga boole ko def sa raxas ko baxal ko di ko naan soo amee hypertension nga naan ko sa tension bu yéegee nga naan ko dina ko wàccewaat ba mu stable loolu la mélange yu ñett yooyu di def nga boole xobu corossol boole ko ak reen bi boole ko ak li nga xam ne moom mooy xas bi feuille corossol soo ko jëlee def ko comme thé nag soo ko déggee doo def infusion mooy nga defee ko ak ndox bu bëri mais thé bi ndox bi danga koy limité mën nga jël lu tolloog kaasu ndox rek nga def ko ci baraada jël xobi corossol yi raxas ko ba mu set nga def ko ci biir baraada bi bàyyi ko mu togg boobu danga koy bàyyi mu togg ba ñor comme ni nga tegee sa ataaya soo ko tegee ba mu togg ba ñor nga jël li nga xam ne moom mooy ndox bi moom ngay naan loolu nag soo koy naan ki nga xam ne dafa am ay problème foie wala ñi nga xam ne dañoo amee estomac ni nga naan dama amee estomac loolu aussi da cee baax soo jëlee li nga xam ne moom mooy thé bi nga defar ko comme ni ma la ko indiqué ci biir vidéo bi nga jël ko def ko mën nga ko def tous les jours soo xëyee nga def ko su fekkee aussi affaire bi sonalu la bu baax li nga xam ne mooy sa estomac sonalu la bu baax heure boo xam ne daf lay daaneel soo lekkee ba pare nga defar sa teewu corossol nga naan ko ki nga xam ne nag dafa am problème foie mën na ko def 3 fois par semaine si semaine bi mu jël 3 jours yoo xam ne day defar su añee ba pare mu defar li nga xam ne moom mooy teewu corossol mu naan ko mu jël xobu corossol def ko comme ataaya togg ko ba mu ñor mu naan ko day faj li nga xam ne ni moom mooy problème foie sa foie bu am boo feebaree daf koy faj. infusion wu corossol bi soo koy def ba tey feuille corossol bi nga def ko infusion su fekkee mooy li ma la wax sooy saw mooy nga amee ay infection des voies urinaires sooy saw muy metti sa sexe di metti muy góor di jigéen
soo jëlee li nga xam ne mooy infusion bi nga naan ko dina ko faj. li nga xam ne aussi moom mooy diabète ku diabète sooy defar thé bi wala ngay defar infusion bi nga koy xel di naan dina la dimbali te dina mën na dem ba faj ko ba diabète boobu dañ si sa yaram daf cee baax. ki nga xam ne aussi dafa feebar di door a tane wala nga nekk ci biir feebar ak feebar bi lu mënti doon après sooy door a tane surtout booy jóge si pali sa yaram dafay tayal dangay nekk en état de convalescence dangay jël li nga xam ne moom mooy feuille yi nga def ko thé wala nga def ko comme infusion li ma leen ko indiqué nga naan ko dina la joxaat énergie ba pare li desoon si feebar bi si sa yaram yëpp dina ko raxas. ki nga xam ne aussi soo lekkee du rees dangaa amee indigestion soo jëlee li nga xam ne moom mooy feuille corossol bi nga def ko thé wala nga def ko infusion nga naan ko dina la permettre loolu nga xam ne moom mooy indigestion bi mu dañ soo lekkee day gaaw a rees bon nga ko def avant ngay lekk wala soo lekkee ba pare nga naan li nga xam ne moom mooy sa thé wala infusion bi nga def ak feuille corossol yi. li nga xam ne aussi moom la feuille corossol bi di def ba léegi bii nag dafa doon benn remède boo xam ne képp koo xam ne dangaa am cancer ak cancer bu mu mënti doon daf koy faj daf koy dindi ba mu set wicc ci yow day faj n'importe quel cancer. li nga koy defee nag xool suivre ko attentivement 3 étapes la. première étape bi dangay jël li nga xam ne moo 1 litre d'eau nga teg ko ba mu baax soo ko tegee le temps que nga teg ko dangay jël feuille corossol soit nga am bu wow bi wala corossol feuille yu tooy yi xob yu wow yi wala xob yu tooy yi soo ko jëlee danga koy raxas nga daggate ko daggat yu sew nga wut li nga xam ne mooy poudre de corossol mooy li ma leen expliqué woon nga jël feuille xobi corossol yi nga weer ko ba mu wow nga def ko poudre. mën na doon nga jël aussi si garabu corossol bi nga witti si benn bant tige benn bantu corossol bu ndaw rek bu yem nga jël ñett yooyu noonu nga sotti ko si ndox bi nga xam ne tegoon nga ko ba mu commencé di baax. soo ko ci defee deuxième étape bi danga koy bàyyi doo tëj marmite bi dangay bàyyi li nga xam ne mooy ndox bi nga tegoon 1 litre d'eau bi nga tegoon nga def si xobi corossol bu wow wala bu tooy bi 15 feuilles ngay jël 15 xob yi nga jël nga raxas ko daggate ko nga def ko ci biir jël li nga xam ne mooy poudre corossol bi mooy xobi corossol yi nga weeroon ba mu wow nga dëbb ko nga def ko si nga jël li nga xam ne aussi mooy benn bant boo dammee ci garabu corossol bi tige bi soo ko jëlee nga def ko si ñetti yooyu nga si def nga bàyyi ko doo ub nag marmite bi mais toujours danga koy bàyyi si gaz bi muy baax pendant 30 minutes. li muy baax li tax doo tëj gaz bi dañ bëgg ndox bi di wàññeeku pour xob yi gën a togg su fekkee dangaa defoon 1 litre normalement dina wàññeeku bu baax pendant 30 minutes. soo paree nag li nga xam ne moom nga am mooy ndox boobu noonu. troisième étape bi mooy ndox bi ngay jël nga teg ko def ko 3 fois par jour loolu moom jarul nga koy arrêter mën nga ko def tous les jours amul benn conséquence ci sa yaram soo ko jëlee dangay def par kaasu ataaya ngay naan matin midi soir de préférence nag balaa nga koy def dangay def 30 minutes avant les repas 30 minutes avant ngay ndékki 30 minutes avant ngay añ 30 minutes avant ngay reer. ki nga xam ne aussi amul li nga xam ne moom mooy cancer mën na ko def 1 fois par semaine mu xëy def ko ni ma leen ko waxee ma bamtuwaat ko. dangay teg sa 1 litre d'eau soo ko tegee nga jël li nga xam ne moom mooy xobi corossol 15 feuilles mu wow wala bu tooy bi ñaar yëpp ñoo si yem nga raxas ko ba mu set daggate ko dagg yu sew jël li nga xam ne mooy sa poudre corossol xobi corossol yi nga weeroon ba mu wow ci ker nga def ko nga tibb ci def si jël li nga xam ne mooy benn bant ci garabu corossol bi tige bi soo ko jëlee nga def ko ci biir nga boole leen bàyyi togg ko soo koy togg doo ub marmite bi ndox bi baxoon na ba pare danga ko siy sotti nga bàyyi ko noonu bàyyi ko muy bax pendant 30 minutes pour que ndox bi wàññeeku mu mën a togg ba ñor soo ko delee nga def ñetti yoon nga koy naan si bés bi avant ngay ndékki avant ngay añ avant ngay reer mais boo koy def danga koy naan 30 minutes avant ngay ndékki 30 minutes avant ngay añ 30 minutes avant ngay reer. képp koo xam ne am nga cancer ak cancer bi lu mu mënti doon nu cancer bi étape bu mu mënti toll mën nga ko utiliser muy début bi ñëpp képp koo xam ne daal am nga cancer soo jëlee li nga xam ne mooy mélange bi ma la wax nga def ko dina ko faj ba mu wér li amul daf koy calmer wala dara dafa doon benn remède boo xam ne scientifiquement c'est prouvé soo ko defee lépp loo xam ne mooy cancer daf koy faj ak cancer bi fu mu mënti nekk ci yow. loolu moom lañ indi loolu muy complété li nga xam ne moom mooy vidéo bi te bu leen fàtte jël note
def ko niñ leen ko waxee. Recette bi ma leen mujjee jox nag nee naa la mën nga ko def heure bu mu la neexee chaque jour boo xëyee mën nga ko def di ko répéter. Ki nga xam ne sax amagul cancer mën na ko def parce que day faj li nga xam ne moom mooy cellules yi nekk yi mën a joxe cancer di développé wu si sa yaram. Mais ki nga xam ne dafa am cancer su koy def dina faj cancer bi ba mu wér ci yaramam. di leen jox di daje ba beneen yoon rek si suñuy émission astuce ak remède naturel bu leen fàtte abonné suñu chaîne merci.